kom ni ngeen ko gisee rek Dakar gay na mu nekk bis bi nga xamne moy quitter Dakar chaque jour 6h du matin donc ex fi vers 11h 11h moins donc wara quitter gay na aussi 15h wara ak Dakar vers 18h30 18h ba 19h donc mu nekk bis bo xamne lu population la soxla la et population ñep ci seen bop donc ñi wax encore une fois merci donc débat bi nga xamne defo nañ ko ñu interview aussi ngunda waxon ko li nga xamne client aussi constat yi set lol ci bis bi donc après di ngeen ci réaction ngunda leral na lepp da leral lepp wa merci encore une fois salam alaykum mbokk ñi ngi nuyu ñep donc ki ñiakalo di ngunda chauffeur xeyna ñu ba dañ koy deg mais donc ngunda nek ni donc mu nek chauffeur bis bi nga xamne chaque matin moy quitter Dakar à 6h du matin exit fi 11h bi yalla dafay jam benen bi aussi moy day quitter fi encore 15h pour dem Dakar donc au moins 18h plus tard 19h mo ak Dakar ci jam donc ngunda ñu bayila nga nuyo ba pare ñu soba ñew ci waxtan bi assalamu alaykum ma len di waaw bis bo xol bo legui ma ngi wax ñaati wër la waaw bis wi fu toni tay bi demé le 13 bi ni ñu jogé moy 1 an d'accord kon le 13 bi ñeu moy don 1 an ci lay am at waaw ci lay am at moy premier départ premier jour bi ñu jëkke départ Dakar le 13 la won le 13 septembre mois jëkke départ Dakar pour ñeu gën ñu waye nak bi ñu ñëwé gën ñu retour amul won da fa amone jox ñaari té won da ay 1 mois 15 jours ay 1 mois so ba démarré wat way dal buñ japp le 13 bi ñu ñu moy 1 an moy jour départ bi jëkke départ Dakar am wa donc ñu defon ci départ du jour pour waxtaan ak client yi parce que aussi wa dëkk bi ñu mëna xam wax ni li nga xamné moy jafé jafé mais comme souvent dañ né sénégalais buñ waxu rek moy amuñu problème donc ben nit lañ gis mu participer intervenant ak ñaari nit Facebook comme Wagan ak Cheikh Sek trois lañ yakarna mais donc bu dé ci groupe aussi ki duggu lim laaj moy mom néna chaque fois bu ñëwé ba parce que mom mbour la nek et gis na affaire bi enragé nako trop mais chaque fois bu ñëwé ba kër bal la donc auto bi ngi leen di duggal car bi dañ fay yag trop ya am jafé jafé donc yow la nga mëna wax ci lool aussi waaw kër bal la mom bo gisé ñu ñëw duggal fa client auto car rek da fekk calendrier yi jax kër bal da am ay calendrier yu fay yeb yo xamné ni mbour la ñu yeb 500 ñu suñu dikké bu nekké calendrier yoy amna dañ leen di duggal ñom ñu dem waana buñ fekké calendrier yi manké car yoy ñu leen di duggal timit man nañ fa yag way yag bu démé non xam nga tay danaka ki jëm mbour ba sé ba kër bal danaka aksi ñom mbour légui tay ñun suñu néré taxaw ak client yi ñun di xaar pour ba calendrier am dafa gaar xaar ay 30 minutes 20 minutes kon client bi jëm Dakar day tard té ki danaka ki jëm mbour mom aksi kër bal 18h wala 18h moins koku bu fa défaté 20 minutes tax bala 19h wala bala 18h demi mu dugg kër wa tay buñ taxawé di xaar calendrier bam calendrier am wala ba auto am ba auto bi départ danaka fofu mën nañ ko défaat 20 minutes ak yoyu kon ki jëm Dakar day tardé bo gisé tay mbour di gangé né ñu def ko 2000 ba paré di yakalé wat client bi témé di ci am 1500 danaka kon xam kon koku interview bari wu kon client bobu non tay lool bu tardé rek lool mo koy wara des fois dañuy ñëw fekk calendrier yi manki bo calendrier manki nak mom il faut que dañu obligé duggal la car wala même bo am na ñoo xam tax dañ lay wax jox ma 500 ma xaar bu calendrier ñëwé ma dugg ci dem waaw tardama bi dal bu amé fofu rek lay amé ak lool nekkul luñu gënal ñing ci xol dal yeneen moyen yo xamni ni sax danaka tardama yu dudul am donc ñu gis aussi que né surcharge bi parce que ku melni Wagan wala ñom Cheikh Sek ci doon wax lo wax ci lool aussi des fois nañ des fois day am surcharge am surcharge mom boku gisé des fois client yi da ngay wax ni képp ko xamni bëgg nga dem ñëwul nga réserve place xam nga réserve place ni mëna nañu bari auto bi 3h joté ñu ne ku bëgg dem rek ñëwul nga yegg place réserve bo déggé ñu koy wax ni tay nit mënul am soxlam né da ko wara doxé suba 8h Dakar wala 6h du matin na xaram xaar auto 15h légui bañ ñu waxun bu réserve place am won tay 15h auto wara départ ñu ñëw auto bi fiya koku dotul mëna fanan pour mu yegg wacc day metti auto suba bi raw na tay bo gisé ñi wax réserve place lool mo koy wara tay légui tay bu réserve place 1h auto bi fiya dañ mëna xol deuxième car ñu mën ko lijeent pour deuxième car mëna am ko xamna way am ñoo xamni duñu réserve place dañu ax auto bi dodi du fiex mom auto bi du fiex des fois nga yef fi ni fiexé fi genn xam nga garage mom ñu wax naan bu ëmb day xey rek wosi des fois nga taxaw fi fiex genn palé nga fekk ko xamni ni rus nga ko mëna ah ngul nak yow na doon xaar nang fay rusa bayyi il faut que da nga ko ni dara ko tax
Donc mercredi aussi ni ñangi réclamer comme mercredi yow da ngay def entretien bay benen auto ñew mais des fois client néna des fois keneen ki ñew manam ni ñi comporter day xawa dessal manam tellement que c'est une communication di dess donc lu wax ci lool aussi wa xam mercredi mo ñun man bañ na ko mercredi bi sumu du ñu am tay auto bi tay boy defé ni chaque jour nga ñew auto bi man ni chaque jour mu ñew chaque jour mu ñew wa il faut ko daw dafa am jour bo xamni dang ko war taxaw di entretien di xol tay fi nek yow da ngay bëgg def chaque jour nga ñew rek auto bi day am pan yo xamni ni da ngay gën di fanci alé mo waral ñi def mercredi ñi taxaw entretien vérifier pan yépp jour bi démarrer wat départ lé timit auto yi may andal man damay bañ ba auto yi may indi ño bokk entreprise seeni empreinte dañ leen di wax dog leen auto bi heure bu ñu joxe seen empreinte man leen wax dog leen samay empreinte mo wax leen and leen auto bi ndax yeena xamanté wa dëkk bi yeena xamanté réalité dëkk bi ni muy doxé ko wax wara may sac may ko sac ko la wara jox yobante du la fay nga baye ko day nekk jambru du gëss allé bi rek lool du ko ci xam ba tay samay empreinte dama leen wax leen ci auto bi ñew ben toob bu am wala discuter bu am yeen nga sama numéro wooma motax tay ma def ñaari numéro ci dikkay ben bi moy numéro auto ben moy sama numéro personnel kep ko xamni amna ci lula metti sama woy dama koy xam ma sabra même problème yobante itim ñu bari ñi ma kay kala yobante man dama wax kep ko xamni da nga am yobante yo xamni urgent li men ay ordonnance ay keuy estere yi nga war ko defal yoy yep man mayena ko duma ko fay ko way nak su nekk yobante ko xamni ni da ngay liggey da ngay jaay nga jënd sa yire pour indi ko fi jaay ko lolou day fay lolou mom day fay am koku da ngay liggey nek nak ay yo xamni ka urgent la da nga am ordonnance bi amoko ñu yone la ko Dakar yoy graw ay estere yo wara defal yoy yep graw dama kay torol ay casier yoy ay casier yoy yep mom duma ko fay yoy mom man bo ñewé ci man ko fay way nak so ko joxe empreinte yogumako empreinte fayeku man luma yegul timit mënu ko maye way nak so ñewé ci man wala fallu muy deug tiké nganuko li Dakar la ñew fallu mom dinuko tiyé bima ñew mu jox mako way nak so fekk empreinte fay nganuko am li dama ko yobante Dakar mu la 2000 wala 2500 fayeku la manit lolu mënu mako yek way lu xamna ni jaar na ci man wala fallu lo xam muy ay ordonnance ay casier yoy lool ay extra yoy mom du fay yoy mom gratuit dama la ko yobaa donc wa ñu gis aussi jafé jafé tay xeyna defa nga yeb fi ay 10 clients wala sat rek bon xamul lol aussi bo xolé sa xass ni ci yokkat bi ne gën gazal mais du té da nga départ donc jafé jafé no koy dundé wa xam mom ginaaw ñom ñoo engagé wu rek né dañoo bëgg dax orel orel mom non ay orel tay man na né 3 mois ci ñëk dawal auto bi dawal nañ ko 3 mois yo xamné ni presque pertement bi man na 500 000 yo xamné ni pertement 3 mois yo xamné ni assurance bu jéxé duñ ko mëna fay borom auto bi mo koy fay gasoil dañuy solal pneu bi mi ngi doon 225 dañ koy dawal bam jeex duñ ko meuna remplir mom moñu koy remplir parce que bo xol 3 mois yépp buñu régler auto bi perte na 500000 waye nak orel non tay nga débat benen 3 mois da nga 500000 yoy nga perte dang ko récupérer ba lenen texte orel mom non la tay semaine bi da ngay liggéey do am dara semaine bi nga liggéey mu neex ba jaaxal légui nak am orel mom non lay doxé bu semaine bi neexé ëlëk bu semaine bi nakaré moy remplacer semaine bu ñeex man mom fi tay fu taxawé 3 heures limay wax rek 3 heures awma kenn nit nekk sama auto dina dem Dakar inshallah Dakar mo fu xëyé 6 heures du matin kenn nit yéggu dina ñëw so jamm rek di xew makay mën makay am wër gi dina ko def inshallah ok merci donc ñu bayal ban cadre gu ñu ak ban appel ngay lancer pour client aussi wa cadre gi mujjig moy ñu yok ñaan yi rek di yok ñaan yi di yok ñaan dal lool rek mo am solo yalla may ñu fekke dal ak dal kam limo waxon dal xeyna dal leneen li ñew mom mo amna yeneen projet yu bari yo xamna ni
ñing koy def même comme bour gogou non tay borom auto bi amna calendrier yo xamné ñu leen di lijeenti fotégul nak lijeent rek moy comme tay bu nekké amna ñu dem bo mari amna ay sa place yu fay taxaw non yu vert yi garé fuñu garé ko ñing ci lijeenti ñaar yo xamné ni benn bi ñaar wala carte sax ba tay mom porter mi ngi lijeenti carte yo xamné ni ñaar yi dañ koy jëm bëgg indi fi ci dëkk muy def comme calendrier tay nekk da ngay réserve place ak yoy non yépp ñu ci waxtaan yo xamné ci koñi lay déparé di ñëw fi ci orel même bu fi orel bu ñëkku da ngay daw ci koñi di ñëw ay 100 200 def ay cette place yoy no bo xol tay nekk ñu nekk te ngay ay jaxaj gis nañ auto yoy ñi ngi daw ñi ci waxtaan ñi ci lijeenté pour am même comme yobanti tamit amna ay chat chat yo xamné ni amna assemblée bo xamné mi ngi bo maré ñi ci fexé waxtaan ak mom pour bokk ci tay bu am fi yobanti su diké man la ko joxal fo benn livreur bo waxale lako fi joxal benn livreur bu agge mu jallé lako ci carte bu nekk Dakar am yobanti bo xamné war na ñëw ci orel so ñu woy contact ñu boy la ñu gëral bo mu jël ko indi ñu ko ci bare ñoo yëpp ñu ngi ciy dox waaw way so téggul nak liñ bëgg bëgg la yo xamni ñu ngi ciy dox am ñu ciy waxtaan bu soté inshallah yoy dina acc d'accord ok merci encore une fois di wax né en tout cas li mom développement la parce que déjà site les services ñu nek ci service yi ñu buñu wacce weekend vendredi 1h ñu añ 2h ñu gadd sen sac defal lool deuxième sa xacc ñew ndank dem ci oré donc ñom aussi gis nañ jëriñ rawt na population bi donc comme li nga wax rek gaay yok leen ñaan yok lañ ñaan dal parce que da am lo ci dal ya comme timit xam comme orel bi départ 3h bi ni tay ñi ngi ñaan yalla tay su ñaané yalla tay ba appliance bi wacc ci xel xop tay danaka affaire bi day gëna neex bu boba mën nañu tok ba 4h ñu départ jër appliance xel xom tour droit Dakar bu boba tay dorof 2h de temps gëngën Dakar gëngën soko dawé da ngay dem tay yoy yëpp su amé danaka day gëna yomb su ñu rek na ñaan yalla appliance bi dem ba wacc xel xom bi war bi au lieu que ñi départ ci fi sax ay 3h mën ngay bay ba 4h nga départ jël appliance xel xom dem Dakar danaka 2h de temps boko dem appliance bi da ngay ag Dakar dal comme no wax dal yalla dal doli sutura dal ñok lek ñaani dal la lool dal mo jere ñaan ok merci.